que très bien waaw ah daa waaye tàccu leen ko waaye bañ a d'accord yaa di génn nag di ma wan di ma defal démonstration génn bu nga xam ni man dama waaru sax ñu ni ma gis nga bii ma ne ko am mu ni ma koo ko dóor mu ni ma bu fa jaarewul dootul amal nit njëriñ ma ni ko nga ni mu ni ma waaw mu ni ma mooy bal bu weex bi ma ni ko waaw mu ni ma bii nag bal bu rouge bi ma ni ko am mu ni ma lacrymogène la waaw waaw boobu gaa ñiy dóor gendarme yeeg policier yi mu ne ñun sunu lacrymogène ni foo ko dóor ma ne ah waaw kon nag baax na de waaw fexe ba kenn du la yàpp farata la man maa leen ko wax waaw waaw mu soog a génne yee ca des yëpp nag waaw di ma jàngal benn par benn waaw ni ma yii nag am na ci yoo xam ne moom yow comme kilifa nga léeg-léeg nga bëgg a génn doxantu ñu wutal la yu personnel yii rek nga di ko gàddu waaw ma ne ko da ngay fay bor nga ndax góor gi dafa ñëw bis benn gàmmu Tiwaawoon ca course ba ñu jékki-jékki fi ñu toog mu ni ma nii ma daal di ñëw mu ni ma mu sëf jox nga ma benn genre bic lu muy bind ma ne ko du bic de mu ni ma lu mu doon ma ne ko lacrymogène ma ne ma nga ni mu ni ma waaye baax na de waaw baax na de dañoo nekk ci jamono bu lëndëm te léeg-léeg man damay génn di doxantu rek waaw moo tax rek yooyu itam ëpp naa xeeb waaw moo tax ne kon nag noonu la nag am fayda rek waaw noonu la de waaw keroog bi ñu toogee fii ñu téléphoné ni policier yaa ngi ñëw jóge Thiès waaw te ci ñun la ñu jëm si waaw mu daal di génn doo ko xàmmee sax moom Pape Cheikh ak Mame Babacar mu nga geeteru nag waaw di takk seen tur gi def benn koltu fii def benn kol man ko man kañ laa am ay koboy waaw musuma gis mukk lu mel noonu et c'est très bien waaw ña nga sol ay blouson rek moom ñoom Pape Cheikh ñi ñoo toog ci escalier yii ni ñu ngi toog di xaar waaw ni tuuti rek oto yi fu ne dër ñu naan waa Ndar ñëw nañu waa Louga ñëw nañu waa Kaolack ñëw nañu waa Thiès ñëw nañu moom daal fu ne ñu ni ma ñëw nañu waaw ñëpp summi seeni bolog ak ñoom oustaz Cheikh ak ñoom Cheikh yu mag ñëpp fanaan si waaw c'est très bien bukki bu dabee ponkal te doxin bala waaw lu tax na kon nag li ma koy ñaan rek moom capitaine c'est lui le capitaine c'est lui le chef de guerre waaw waaw moo di mag ñi fi nekkoon ñoom Ibou Gaye am nañu expérience bu dee dafa am njuumte it rek la ko dina yomb waaw bu ko defee rek mu jëlal ma leen ñu intégrer seen rang mais seen liggéey yépp itam mooy ñu encadrer njaboot gi waaw ñu encadrer leen di leen assister waaw loolu rek lay ñaan ñu bàyyil ma ci xel ndax léeg-léeg njaboot gi daf ci am ñu nga xam ni duñ ko dégg mel ni ku bëgg a jàppante
te fekk na du noonu waaw ndax keroog ci meeting bi ma gënoon a mën a ñëw ñëpp moom xam na ko waaye ma jàpp ni moom lay rolam pour mu dem présider ko waaw ma wax Ibou Gaye ni ko demal ngeen organiser wu moom dina yóbbu sax sécurité am mais dañu nekk ci jamono bu doy waar na ngeen dem ngeen encercler stade bi pour bu dara xewee rek ngeen mën a teel a jël seeni disposition waaw waaw ba tax na kon nag affaire baa ngi noonu ñu bàyyi ko xel keroog dama waaru sax daf ma fàttali soxna Asi ndeysaan jamono ba mu daan sol jiin daal di dóor casquette am waaw booba lañ ma arrêté ma nekk ci prison bi waaw waaye keroog ma gis soxna Fatima moom itam ma nga sol jiinam daal di dóor casquette am ma ñëw fekk benn siwo bu fees dell ak xeer waaw ma ne ko waaw Fatima looy doyee lii mu ne ma dara daal di génne kuddu cunwaar yi teg waaw waaw ma ne ko lii di mooy le góor gi doon wax ci soxna Umu Xayri moom itam ca sunu fusillade Tiwaawan ba te mu génne nee na bàkku ya nee na ni waaw